voilà ñu ngi fi nga xam ne mooy complexe Léopold Sédar Senghor ñu gën koo xam fi nga xam ne mooy Arco Pikine ñoo fekk la fi Alaaji Cheikh Mbacké Niass président Arco Pikine bu Arco Guédiawaye. yaa ngi juumati. ah yaa ngi juumati lii rek moo ñuy boole maa ngi. waaw mais l'erreur est humaine. waaw dëgg la loolu moom dëgg la maa ngi lay nuyu sama xarit bi. waaw moom maa ngi lay fay. namm naa la ak sa mbokk internet yi yow nag wax dëgg yàlla da nga doon nit koo xam ni nit ku yàlla baaxal nga nekk koo xam ni boo ko xamee boo ko xamul Sénégalais yi dañ lay suivre te vraiment wax dëgg yàlla ni ngay defee sa façon donc neex na Sénégalais yi quoi te ci sunu biir nga bokk ba pare ci sunu fierté nga yow fu ñu nekk nga fekk ñu fa kon bu ma jàkkaarloog yow damay amaat mbégte bu baax a baax di amaat mbégte yow itam di la dalal fii ci Arcos Pikine nga xam ni Arcos su Guédiawaye ak Arcos Pikine benn la parce que Pikine moo jur Guédiawaye waaw. tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy lal. bul jël temps kii ñu ko soxla dafa bëri mooy sam papa kii kenn du ko sonal bu fi nekk nag dimbali ñu rek tubaari kàlla moom lañ yaakaar gannaaw yàlla ñu bëgg ko lool te fi ñu toll ñu ko yàkkamti nii daa war a dem kër ga te ñun ñu ngi koy xaar ñun ay njabootam. ak kii lu lépp lu nekk ci man moo ko def ci man kon du ma toog fii nga nekk naan. tontu non na posé question moom dina tontu. non léegi moom man kii dèjà yow moom maa ngi lay posé di wax ak yow moom li mu def bokkul si dama liggéeyul yow tamit nag papa nag lii mën nga koo xaar. dimbali ma toog non lii mënoo ko xaar. dimbali ma ngir yàlla. lii bokkul ci respect. non di la. waaw ok waa léegi yow kii papa léegi moom si doom la sa doom léegi nan la li may liggéey ma pare léegi moo liggéey pare ñu ruube. mais dama ne la dama lay tënkal ne la bu ko sonal kii moom la ñam kii lépp lu nekk ci man moo ko def ci man tey bu ñaan selbe naan nday mi moom la kon bu ko sonal. baal ma de. baal ma maa ngi la koy jégalu. voilà def. léegi ñëw fi nga xam ne mooy Arco Pikine ñëw fi li nga xam mooy lancement wu jëkkër salama ñu ñëpp sean nañ ko gis nga réalisation bi gis nga tamit acteurs yi macha allah mais looñu ci mën a maanaam yow noo ko di gisee. waaw jëkkër sama donc d'abord avant tout d'abord da nga may ma féliciter Mass Café bi nga xam ni wax dëgg yàlla projet bi projet am la ba pare muy artiste comédien de métier parce que ku ko xam ko ak Arcos Pikine mais ku ko xam ni artiste comédien la boo xam ni moom yàlla dafa dogal may ko xarañteef ci wàllu audiovisuel mu nekk caméraman nekk réalisateur ñu xamante nag à travers Aliou Ndiaye presque boo xoolee Abou Bilal saison yu mujj yi ma bokkaloon ak Ndeye Ami moom moo ko réalisé woon mooy palais Abou Bilal bi ñu defoon moom moo ko réalisé woon donc tey bu defaatee réalisation bu mel nii jël def soam def ko ci ay artistes comédiens ak ay artistes comédiennes donc loolu dañ naan donc loolu ndam lu rëy la parce que loolu jafe na loo koy gis fekk benn produit boo xam ni li ko composé yëpp ay artistes comédiennes lañ donc loolu jafe na produit yi ngay gis dañuy jël benn ñaar ñett ay artistes comédiens li ci des yëpp ay acteurs lay nekk wala donc option bi dañu ko loolu dara nekku ci mais moom wax dëgg yàlla façon bi mu ko defee vraiment wax dëgg yàlla lu ñu neex la quoi lu ñu neex la mi ngi indi contribution ci métier mi ci la bokk mais terewul mi ngi promouvoir artistes yi nga xam ne wax dëgg yàlla ay artistes comédiens lañ te mu bokk ak ñoom fii mais bokk ak ñoom Guédiawaye parce que Fatma mi nga xam ni moom moo interprété rôle Fatma Thiam ak moom mooy vice présidente Arcos su Guédiawaye kon donc moom itam bu bokkee ci soo am donc dañ naan sotti ci ak def ci la quoi vraiment. en tout cas jërëjëf. jaajëf vraiment tey pour une première fois tey xulóowuñ merci du courage merci. ok merci beaucoup kontaan naa